ànd ak ki nga xam ne moom mooy Amadou nekk ci ki nga xam ne moom mooy rek Sidi Fall yor li nga xam ne moom mooy pharmacie bi waaye mu seen ne ki nga xam ne moom mooy sëriñ mi meneen mi moom it mu am taxawaay lool. waaye mu ànd ak ki nga xam ne moom mooy sëriñ mi moomu tamit am taxawaay lool ci wàllu li nga xam ne moom mooy santé nga xam ne wax naa ñaar ñii leen jëloon li nga xam ne moom mooy bés bi jox leen ko nga mel ne ñeneen ñi ci des ñëpp comme ci gisul comprendre la waaye daal keroog bi ñu jàppee bés bi ne dañuy dawal ñoom ñaar ñii lañ ko jox deuxième course deuxième course deuxième course 2A A wala B wala da ngeen leen a jaxase tey deuxième course deuxième course deuxième waaye jaral loolu nga teg tey waajaa gi noonu ci kaw mooy sama grand leemu ñang nga xam ne man ak moom ak Biram Mbaye ak Pape Kayta ak Mbaye benn yëpp ñoo bokk nag barki sëñ Babacar du caaxaan tey mooy suñu lépp nag moom grand leem moo tax Samba Jabare moom nga teg leemu fu nga ko teg foofu rek nga ko war a tege parce que wax naa Samba Jabare Jolof la sàllee ko jur ak ajaratu Kumba Gey gisi waaye soxna su naan Mariam Ndiaye Sidi leen ko jox moo ko yóbbu Tiwaawan ci keppaaru Alaaji Mansour borom dal xaw nga xam ne keroog bi góor gi dem kër Paate xewe daa ànd ak moom sax 2A xool ma 2A ay ma xuus ci Samba Jabare ba xam fan lay mujj ak moom Dijé Sow wax naa la kii way Samba Jabare la wax naa lépp comme keroog la Alaaji Abdou la bokk ku dëkk muy nga xam ne boo waxee Alaaji Abdou rek wax sa fiyatu aram bonko soxna Guy Njaay président daa bëggoon ñu def li nga xam ne moom mooy remise boo xam ne dañ koy jëmee ci ki nga xam ne moom mooy président national di Lamine Diop nga xam ne moom lañ ko dénk moom Lamine Diop waaye ki mu wuutu mooy Alaaji Cheikh Tidiane Niang yàlla na ko yàlla yërëm fu mu tëdd di wuy juru ki nga xam ne moom mooy Papis Niang nga xam ne boo waxee Papis nag daa tudd ki nga xam ne mooy Omar Ba Junior borom Seegi jaayu na nga xam ne moo organisé CREN waaye moo organisé nag li nga xam ne moom mooy tournée bi nga xam ne moom mooy bi di jotlu ko ñaanalal leen rek kenn ku ci nekk say responsabilité ci course waaye ku mel ne Talla Diop dinaa ko nuyu nga xam ne wana secrétaire général garage la waaye assurance yi taalay dakk ñaan lu ma kenn dara waaye loo xoos leen ni balaa leen dee del si nga jëf sa xaalis moo tax man ku ma togg ni dëgg assurance ca Talla laa lay yebal te parti bii ñuy wax Pastef taxawaayam Talla foo ko takk romb na ko léegi nag ma dégg ñu ne wax kenn mënu ci kenn du ci lebale kenn du ci fay bor ma ne mënutu nekk. Premier. ñii ma seen ci Samba Daara. Deuxième. Taïso. Troisième. Lat Dior. Quatrième. Yaakaar. Premier. Ndongo Daara.